ñu ci ambiance 31 bi tey ñëw fi ci benn concert fekk benn Cissé boo xam ne mën naa ne Cissé boo xam ne belle voix la yor voix bu neex doon jeu sànq lu neex dañ koy bàyyee xam naa mu présenté ñu soxna si. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax seen tur ak seen sant di jaajëfal waa Diourbel bu baax a baax Kunmia lañ koy woowee maa ngi jugee ko fi nga xamante ne moo di Kaolack Nangaan. Kaolack Nangaan c'est la première fois nga ñëw Diourbel. waaw c'est la première fois may ñëw fi nga xamante ne moo di Diourbel mu nekk loo xamante ne lu ma neex la rëccu ma ko benn yoon. loo gisee boobu Diourbel. cool lépp lu ma fi gis nice. 2019 bi ñuy dugg lan ngay ban message ngeen lancé askan wi. waaw juste di ñaan jàmm sax fi te en plus di ñaan yàlla tamit ubbil ñu suñu buntu ni ko képp rek waaye fu mu munti nekk rek lépp looy def rek mu nekk loo xamante ne yàlla dina la ci yokku ba nga yëg ko année bi nekk année bu neex bànneex ñun ñëpp xappi daal. ye Roziar Kole Baye Fall ye Roziar ñu ngi siyaar wër Kole la waaw mais naam sax waaw dëgg waaw mais Black Lico la dégg ay dëkkee di kebe Kole xam nga fals Black Lico di tiitoroot encore une fois comme on a l'habitude de le dire BaolTimes ci xel yi BaolTimes ci xel yi. voilà 2019 bi avant tout dañ leen di wax bonne et heureuse année 2019. ñu ñaan yàlla at bi nga xam ne moom la ñu génn bi ñuy dugg si dàqal ñu ko franchement mu nekk une année de réussite de prospérité de bonheur dans sa généralité ku ne am jàmm foo mën a nekk parce que sans jàmm dara mënul sotti di waxaat encore une fois que ne na nit ñi raxasaat xol yi defaraat jikko yi parce que c'est bien évident ñu ngi toll foo xamante ne àdduna mu ngi commencé jaxasoo ñu koy mën a wooye sax axiru zaman ngay gis ay jikko yu rafetul ay actes yu rafetul loolu je pense que aussi ku si nekk war na si bàyyi xel ñu delluwaat naanukaay yi ci mbatu yi ci naanukaay maanaam tànqaat si ndaal yi naan quoi moo laa doon dóor nii léegi il faut que ñu retourner aux sources xam nga parce que trop c'est trop tu vois axiru zaman bi ñu toll ku ne war naa bàyyi xel na da ngay faat. spécial na année 2019 adu bees tey gars yi teg benn plateau boo xam ne dañ ci dalal ay naanaan ki ñu toog si wet daakaar naa kenn dootu ko présenté kenn bu Diomaye na nga def. waaw sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu El Cheikh. président tey su ma doon laaj ay messages yoo lancé ci appel ci 2019 lan nga may wax. waaw su ma amee message bu may lancé avant que may lancer message d'abord je voudrais quand même souhaiter une bonne et heureuse année à tous les citoyens sénégalais di ñaanal ñëpp également at mi nga xam ni moom lañ dugg muy nekk atum jàmm at moo xamee ni kenn ku ci nekk li nga ci mébét suñu borom defal la ko ñi tëdd ci feebar ak ñi nga xam ne dañu nekk ci kasaw yëpp suñu borom dimbali leen ba ñu nekkaat ñëw duggaat ci société bi mais li nga xamee ni moom laa gën a mën a wax mu am solo lool mooy année 2019 c'est une année extrêmement spéciale c'est une année boo xamee ni mën na am ay troubles parce que année électorale la te ku wax année électorale wax ay crise politique te gis nañ ko déjà ci ni nga xamee ni noonu la processus bi demee. ok président tey ban wax ba lay laaj ci Diourbel ban xaru kanam nga bëgg mu doxee ci 2019 bi. waaw ban xar kanam laa bëgg mu doxee ci 2019 bi mooy Diourbel war na changer Diourbel war na changer parce que depuis des années Diourbel dafay fonctionner ni muy fonctionner d'ailleurs démb maa ngi koy wax rek nga gis dëkk bi ndeysaan démb ni mu xumbe parce que benn acteur rek. lañ fi indi rek nga gis ku musta génn sax génn na ça veut dire que la ville ne vit pas. gars yi ñooy seen ambiance 31 tey at mu bees bi ñuy dugg ak tamit dund ambiance Diourbel yéegu fii bëri fekk benn soirée fekk fi ay brodé yoo xam ne dañuy dund bés bi ñu bàyyi leen ñoom ñu wax seen xalaat ak ci bés bi quoi. bés bi tey bi. bés bi voilà ñu ngi nii on est venu pour amuser voilà pour jouer di souhaiter ñëpp bonne et heureuse année 2019 du moins voilà. at mu bees bi tey ban message nga ci lancé. bon maa ngi envoyé message jeunes yëpp. gis nañ instant bi Diourbel ni muy doxee. ok Diourbel ci 2019 yi ban xaru kanam nga koy xoolee ban xaru kanam nga bëgg mu doxee ko. voilà bëgg nañ mu ñëwee bànneex li passé woon ci 2018 bon gis nañ ni 2018 bi am nañ ay pertes yu bëri paix à leurs âmes donc. ñu ñaan yàlla mu dàq 2018 at mi génn. ok ba léegi kàggu yaa ngi am gis nga live ban direct bi nii gars yi ñu ngi dund 31 bi. année bees bi ñu dugg ban message nga ci lancé. waaw di lancé xanaa booy ñu góorgóorlu rek waaw ku nekk ci li nga jàpp dafa ko di jaga beeg jaay ko di caabi ku nekk ci li nga jàpp nga jàpp ci bañ a basé politiciens yeeg ak ñi nekk Europe xam ne lu jot yomb waaw jëye la pour tous daal waaw
wu yan jeexu daal waax su du jeex su ku nekk li nga jàpp nañ ci jàpp rek te góorgóorlu xam ne yàlla dina ñëw. jaay baay Ousseynou Ndiaye la baay Jean Chirac baay 30 ans instant muy cool quoi xam nga bu fekkee ñu ngi dund ak sama gars yi xam nga waa amul defal ndànk ñu ngi koy yëg naajement quoi xam nga ba 30 ans mu ngi joxe quoi instant moom vraiment kontaan nañ. lan nga wax ci at bu bees bi. ba instant at bu bees moom baay xoolal li may gën a ñaan rek moom maa baay que cette année soit année de prospérité de santé xam nga de réussite pour tous nos projets quoi sama gars yi waa amul defal ndànk yeneen gars yi ñëpp bëgg naa leen waaw. ban message ngay lancé jeunesse bi. waaw jeunesse baay may wax nañ waaw ñoom ñu gën a góorgóorlu quoi dagg xam nga waaw ba xam ne moom góor moom lu métti quoi te tamit nañ gëm seen bopp bilaahi fii moom amatul dara lu yomb ànd na moom kenn jàppaleetul kenn da ngeen di gën a gëm seen bopp gën a jaayante bu ko defee rek ngeen mën ko xaar ci ban xaru kanam ci 2019 yow nag ma ci wax. Diourbel vraiment maa ngi fi doog a ñëw man Kaffrine laa jógee quoi mais Dakar laa nekk mais vraiment Diourbel li ma fi gis nii moom vraiment jeunesse moom waaw jeunesse bu takku laa fi gis quoi waaw ay jeunesse bu bare quoi mais vraiment bu jëmee seen bopp rek gëm naa di dem quoi incha allah